Cheikh Ahmad Bamba ñu xamee ko Xaadimu Rasul mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi yell nañu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko yàlla feeñale seeni melokaan su ma demee ba dugg ci jàngat tasawufit danaa ci def benn laltaay ci tasawuf leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la yàlla moo ko moom te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexee te kenn waru ko caa diingat naka jekk taxawaayam yépp ak ci waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la te ko xereñ du def dara ci lu dul xikma loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébbal ko suñu boroom yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexee te du ko jàmbat du wonk du ko diŋatit doon ku nangu dogal suñ boroom doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna lu ne rek mu faste ni yàlla mooy def lu ko neex lu mu doon rek di ci daan di gis xikmam yàlla te mooy xerañuk suñ borom loolu moo waral mu doon ko dund ci xel mu dal dund doon ko set ab xol dund doon ko ànd ak sagoom jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum pox daj kapp ak i caaxaan daj kapp ak yudul noona daj kapp ak sàggane diine daj kapp ak ndamoonte ci aw askan Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla woo leen ci sellal ak jaamu yàlla woo leen ci wéetal yàlla woo leen ci bàyyi ay bidaa woo leen ci jikko yu rafet Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tuddee personnalité doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom doon ko am ab yëg-yëg doon ko dëgër ak nammeel loolu moo waraloon nit ñi di wammatu jëm ci moom am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wammatoo jëm ci moom ni nit ñi wammatoo jëm ci Sëriñ Tuubaa nan la meloon Sëriñ Tuubaa dafa doon ko digg doomu ab taxawaay gàttul bañ naan ak ndaama la waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la mu doon ko woos aw yaram waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la ku ko gis da nga xam ni dafa dundul dafa lekkul naanul waaye bu dundoon ku am jëmm la mu doon jëmm ju xeereer bu daan doxit day dox bu gaaw doon ku sawar doon ku rëy am xel te yaatule ko
doon ko am ak yëg, doon ko set ci aw yaramam, waaye doon ko set ci ay yére yi muy sol, waaye set ci béréb bi muy toog. dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor, te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni du ëpp ci kanam bi day muuru ba muuraale tuñ yi. mu daan sol col gu weex di kaalawu kaala gu weex, di sol dalli karbat, dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der. mu doon ko set ab xol, doon ko amul ñeewante ci nit ñi, doon ko amul yërmande ci ñoom, doon ko sawar moom Sëriñ Tuubaa. mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu, dafay dox jawal rek fi mu jawal. bu demee ba mën ca ñàkk geesu danaan wël bét jëmm jëpp. doon ko bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg boroom xam-xam yi adab yi, bëgg woykat yi, di leen jegeñal boppam. mooy kan? mooy Muhammad ibnu Habibillah. Habibillah mooy Maam Balla, moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay. Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri, moom lañ daan wax Maam Maram. Maam Maram moomu bàyyam mi ngi tudd Habibullah, mooy Maam Balla mu mag miñ tudde Maam Balla mii. Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammad al Kabir. Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd di doomi ku ñuy wax Ousmane. seen maam mi ngi tuddoon Alhaaji Cheikh Mbàkke, nekkoon ca Fuuta Tooro. ay tukkulóor lañ woon, waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ni ci xabila gu ñuy wax alu Mudi Nalla. Alaaji Cheikh Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof, wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen. ba mu fa wàccee it la mu daan liggéeyee mooy jàngale ak di bay, di fàggu dund bu lew ci bay, di jàngal nit ñi diine. waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñëpp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam. mbokk yam bokkal ñenn ñi dañoo dem Mauritanie, ñenn ñi dem ba ca suufi anglais. Ngéeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur Maam Maaram toxoo ñëw ñangeen ca gébbal. ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat fukki at di jàngale di bay, ba buur ba Jolof bu ñuy wax Barkeel ma fente am ci moom kóolute, am ci moom ak doyloo, jébbalu ci moom, may ko rakkam bu ñuy wax Aram Ñang. Aram Ñang moom yi moo jur sunu Maam Maaram Muhammadul Xayr. Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xasin mooy 1111. mi ngi jànge alquran ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib, te mooy Maam Balla mu mag ma. Maam Maaram moo Sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon Kokki magante wuñu lu bari, ndax Sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu ci atum day xasin te mooy 1114. mu mel ni Maam Maaram da koy magee lu toll ci ñetti at. Maam Maaram ci baayam la jànge alquran. bi mu jàngee alquran ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey, nopp lu wuji borom. noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam, jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang. Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon ñu di ko wax Maam Masamba Caam. Masamba Caam moomee fa la doon jàngi xam-xam, fa la daje ak Sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci Maam Masamba Caam moom itam, ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. naka noonu
ma Lamin Saar mi sañcoon caarin jàmm gi ba tey foofu la jànge ñoo fa daje woon moom itam moog maamaaram foofu la maamaaram jànge ba jeexal xeeti fànn xam-xam yu bare bare ma Lamin Saar moom mi mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre mu doon mbokk daaraam moo sabab sanc gi njabootug maamaaram sanc fii ci Mbàkke Bawal bala ñu ñëw ci gane àdduna sëriñ bi danañu ko leeral insha allah wax nañu ni maamaaram diir bi muy nekk ci maam Masamba Caam moom dafa boole woon jàng alxuraan di jàng ak di ko liggéeyal am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje muy dafa wax ni pënd bi wéy na Mbàkke te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag ci la takkaati bagaasam dellu Jolof sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka boobu mu ko sancee foofee la denc soxna mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang ñaari doom yu jigéen yi Ibrahima Awa Ñang mooy maam yi waa Mbàkke Dimbu dafa daan jàngale ci ron ak Dimbu dafa jàngale alxuraan ñu di ko askanal ci Dimbu googee moo indi Mbàkke Dimbu ji ñaari doom yi jigéen yi kenn ki Asta Mbàkke la tudd ki ci des Asta Mbàkke moomu mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon na Afe naka noonu beneen doom bu jigéen bi jës tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala wax nañu ne dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom naka noonu maamaaram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata mooy ab taawam ak Ceerno Farimata dem Buso bi jël fa Soxna Buso mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso Ahmadu Soxna Buso mooy maam Jaara moo jur maam Asta Waalo Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe naka noonu mu dem Mbayeen Cef bi jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay moo jur ma Abdu Soxna Mbay dañ ko daan wax naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke naka noonu Aysa Kan moo jur maam Balla mii caatum maam Maram Aysa Kan moom dañoo wax ni amoon na fa lu mat fukki doom ñun ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des maam Balla moo ci dund mooy fukkeelu doom ba amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadu Xaddi mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari li sabab njabootug maam Maaram nekk Mbàkke Bawal ma Lamin Saar moom yi ma tuddoon léegi mu dëkkoon Caareen moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wóllëreem doon mbokk daaraam ca fa ñu leen jànge xam-xam ma Lamin Saar moom yi bi mu nekkee Caareen jàmm dafa doon ko yàlla wuyu mbooloo mi nangul ko lool ñii di sàkku si xam-xam ñii di barkeelu ñii di siyaare si waaye loolu andil na danneel bañ daan wax Amari Ngoone noxi xol mu wax ni kii li mu am ci réew mi man sax uma ko fi kon nag benn ci ñaar yi rek mën a nekk benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko noonu mu yabal fa benn waay bu ñuy wax boo xam ne moo doonoon kilifa kaba ñu di ko wax fara kaba bu tudd Masamba Fabe fara kaba bu tudd Masamba Fabe la fa yabal mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku day sàkku si xam-xam waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu ko reye ba mu fa amee at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba rendi ko
ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone ni ko reyal naa la ma Lamin Saar noonu dammeel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa Kaba bi loolu amee nag sëriñ sépp dajaloo fu ne rek ab sëriñ jóge fa ñu jóge Waalo ñu jóge Njàmbur ñu jóge Jolof ñëw di walwali di jaale ci sëriñ Mad Lamin Saar moom yi waaye ci biir loolu yi biñ jaalee ba noppi nag ñu takkatoo waxtaan nag ni kat dammeel mi ngi bëgg a ëppi loxo te buñ ko bàyyee mu sóobu ci di rendi ay sëriñ daara ñu di ko ci bàyyi nag dana dem ba def lu ëpp lii muy def kon diine ji sax dana àgg ci tere na moo tax ñu takkatoo woote ab xare ne dañuy xare ak moom waaye dammeel it waajal xare boobu woo Mbul ak Sàq ak Sugeer ak Làmbaay ñëpp ñu daje Bawal waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si biñ dajaloo yónnee fu ne ay ndaw noonu lañu yónnee ca maam Maaram booba ma nga Jolof sàkku ci moom mu ñëw bokk ci xare bi waaye maam Maaram gàntal ne lim gis du jihaad xeex rek la te mooy am lu la naqari nga jóg di xeex bokkut ak jihaad ngir tàbbal nit ki ci diine wala lu na mel mu ni moom buy wallu jihaar ci yoonu yàlla lay wallu waaye du wallu ab xeex noonu la gàntale bu gàntoo sëriñ si daje ak caddo yi ñu xeex waaye xam ngeen ni ab sëriñ ginnaaw xare du woon mbiram te caddo yi naka jekk xare moo doon seen mbir ñu gañe leen day yomb moo tax noonu la dammeel Amari Ngoone jàpp sëriñ sépp rey ñenn ñi mu def leen ay jaam ba xare bi jeexee maam Maaram toog na lu mat at doog a jaale si bi mu ñëwee Caareen ngir jaale si njabootu sëriñ Mad Lamin Saar moom mi ngi ànd ak gàngoor gu bari mbooloo mu bari topp ko ñenn ñi ak njabootam lañ ñenn ñi ay surgaam lañ ñenn ñi nekk ci ronu kilifteefam wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sér pënd bi jolli na ba àgg Caareen bu mu àggee Caareen la yónnee ci dammeel Amari Ngoone yëglu ngi ni leen dammeel maa ngi koy nuyu dammeel ni leen ko fay naa ko na fi ñëw bi mu dogoo ci seeti dammeel sëriñ sépp jàpp ci ne ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yëpp waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkuñ te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan bu nu kenn ñetteel noonu ba mu bëggee def loolu ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa waaye mu dogu ci ni mënti ñàkk dem dajeeg moom ca xurwa ñu daje ca xurwa nuyoo la ko dammeel Amari Ngoone laaj fonk ko lool teral ko teraanga ja ci war laaj ko ni ko lu doon sa itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg fàttali ko it kulere gu doxoon seen diggante bu yàgg ndax nee na ko Amari Ja mi jur Jayle Ja sa maam moom lañu ma tuddee moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox suñu diggante ñu ko laajee lu mu bëgg maam Maaram xamal ko ne ko dafa ñëw ngir ñaari mbir benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkum daara mii muy Mad Lamin Saar ba ca desit mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon ci xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko buñ ko mënta bàyyi ngir yàlla it moom mën na ko jot waaye xeex bu mel nii waree su ci jàpp jaam ndax du jihaad xeex rek la noonu la dammeel rafet loo am xelam ni ko yow boroom xam-xam nga sa xel rafet na
daal di yónnee ci kàngam yi ni mboolem ku ñu jàppoon ci xare bi ku ko ci mën a bàyyi na ko bàyyi ku mënta bàyyi it ñu jot ko. la maamaaram ware di wër fépp ba ku ñu ci jàppoon mu jot ko ci diggante Kajoor ak Bawol ba ñëpp libéraat dellu seen kër mu doog a dellusiwaat nag ci Dameel tàggu ko nag ni day dem Jolof. da mel ni ko saxal mu rafet mii nag yéene woon naa nga dëkk seeg man dama bëgg nga tuxoo Jolof ñëw fii fi Bawol ma daggal la fi suuf nga dëkk fi yaag sag njaboot ma def la sëriñ ndax yow yaa ëpp xam-xam ma Lamin Saar. waaye maam maaram gàntal loolu ni ko man nag mënatuma nekk fenn fu dul Jolof waaye njaboot gaa ngi nii man nga cee tànn koo tànn ma bàyyil la ko fi. Dameel tànn Ibrahima Awaña ni ko kii laa bëggoon mu des fi waaye maam maaram ni ko kooku nag dafa doon sama loxo moom dafay takkook man lu ma mën a tàggook moom. daal di ne ko waaye sama taawa ngi nii mooy Ahmadu Farimata mën naa ko fee bàyyi. loolu moo sabab Dameel daal di yónni woolu Basin Laa te mooy kay jiite ka yilifoon Laa ci jamono boobu Laa mi ngi ci penku saate jëm Mbàkke boobu moo yilifoon dëkk boobu moom Basin Laa mu jox ko ndigal ci ni ko daggalal sëriñ ma maaram mi ci sa penku. noonu la tàggoo ak maam maaram moom Dameel mu war wàcc ñaxal foofu la fanaan ba mu xëyee dem kër Basin Laa jóge fa dem saate fanaan foofee ca sëriñ bu ñuy wax Masambul Anta foofu la bàyyi ko dem Ñaraxlaan wàcc ca guy ga ba mu fa wàccee Basin Laa wax ak sëriñ Ñaraxlaan ci li Dameel bëgg ñu daggal ko foofu ci bàkki Ñaraxlaan mu dëkkal fa doomam jooju di Ahmadu Farimata mook mbooloo mu bari wax nañu ni benn bés ba képp sanc nañ ci juróom-ñaar fukki bunti kër ñëpp di dañ yendu dañ di sanc ba suba ba ngoon jot wala mi ngi nekkoon ci atum 1,000 ak juróom-ñeent fukk ak ñeent. Ahmadu Farimata wax nañ ne am na fa fanweeri at mbaalu ko jege ba mu faatoo lañ dem Jolof wax ko maam maaram mu yebal rakkam Ibrahima Awañang mu ñëw sanc si dëkk ba moom itam toog fa moom itam nekk na fa diir bu yàgg wax nañu ni sax na fa mat fanweeri at moom itam moom Ibrahima Awañang ba mu faatoo nag te fekk bu muy faatu baayam maam maaram faatu woon na jëkk ko bañ denc ko foofee ca Sañanka ca Jolof naka noonu mbokkam mu ñuy wax Ceerno Farimata it faatu ba foofa lañ ko denc moom itam Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso ñoom itam faatu nañu ba ña nga leen denc ca Baari ñun ñëpp nag ba ñu faatu ba kenn disu ci kudul caat mi te mooy Maam Balla moom lañ ko woo ni ko ñëwal sanc si Mbàkke ndax sa kër baay jamono booba ma nga daan jàng fa kër sëriñ Matar Kumba Njaay mook sëriñ Buso bi mu juru mi way juru Maam Jaara ñoo fa nekk woon di jàng bi mu ñëwee Mbàkke mi ngi fekk sëriñ Moodu Jee sancoon foofu ci Mbàkke dimbu ba ay wax doxoon seen diggante mu dëppaat dem ca doomu ndeyam loolu daana am ci doomi taaw yi ak caat doomu taaw day bari doole ñaare caat mi mën naa ñëw néew doole bu ko defee loolu day mel ni kii baayam la te kilifteef bi ci loxol kee lay nekk loolu yàgga am na ci àdduna waaye mel na ni bi waxante amee seen diggante
la fa tuxoo la fa jóge moom maam Maram daal di dem ca doomu ndeyam di ñuy wax moom Baara Sadio Aysa Sidi ak Sadio Sidi lañ ñaar lañ ñu bokk ndey ak baay ñu toppante kenn mu jur maam Baara Sadio kii jur maam Balla wax nañu nawet boobee fa la ko nekk ba nawet ba jeexee foofu it la yaayam la way juram wu jigéen noppaloo ñu denc ko foofu ci Sadio. ginnaaw bi nag la ko dammeel yebal ni ko demal Mbàkke sanc ko ndax sa kër baaya mu ñëw wàcc ci peggu dimb gi sanc ca xewar ga moom itam tudde ko Mbàkke xewar nekk na fa ab diir di jàngale di liggéey mbooloo mi fàq di ko fekk si di bàyyi ko ci wet gu ne ngir di sàkku si xam-xam wax nañu ne am na ci loolu yi diirub 20 at ak juróom-ñett Maam Balla mi ngi amoon 3 doom muy Sëriñ Abdul Xaadir mooy ab taawam Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor li sabab ak génnam dem ngay nag mooy Sëriñ Abdul Xaadir moom i di ab taawam dafa génnoon ànd ak Sëriñ Modou Dieng ñuy tukki waaye caddo yi woon laa dog leen rey ko xëy na dañu doon séntu ci ñoom alal wala dara ba ñu ko reyee nag moo sabab Maam Balla daal di takki bagaasam dem ngay ca Siin waaye foofu it ñaari at rek la fa am moom itam fay pël ñoo ko faroon bu rey ko kon loolu mooy histoire Maam Maram ak Maam Balla Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juru sëriñ bi te mooy Muhammad ibnu Habibillah dafa nekkoon boroom xam-xam bari woon xam-xam la mi ngi jële woon xam-xamam ci laxas ci ginnaaw bu mu jàngee ci waajuram li mu jàngee ci moom ba noppi laxas ci jàngukaay njàmbur dem na ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo ci waa Kokki kooku boroom xam-xam bu mag la woon mu jànge ci moom xam-xamu naxwu moog nijaay sëriñ bi muy sëriñ bu soobe ñoo jàngandoo woon foofu ci ci Masamba Anta Ceebo ginnaaw bi la dem Saalum la xam dem Saalum moom itam jëlee fa jànge fa xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadu Sall ci waa Bamba Sall googu ci Saalum dafa mel ni ci jëmm jooji la jële lu ëpp ci xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali xam-xamu tawxiid ak fiq ak yeneen muy sëriñ boo xam ni ku ñu melaloon la ci ak wilaaya bu mag mu doon boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam doon ko nit ñi doyloo doon ko maandu doon ko jullit yépp warmaal naka noonu ceddo yi it ñépp a ko maase woon warmaal mu doonoon ko siiw ci gox yépp waaye moom Muhammadu Sall moom mi nag dafee bàyyi ko te bàyyiwul njaboot ay mbokkam ya mbokkandee bàyyi ñoo fi bàyyi ak njaboot dëkkam boobu ñuy wax Bamba moom la ñuy askanale sëriñ bi ngir moom la ko woy juram tudde woon ngir fu mu ko tegoon loolu moo doonoon aaday waa réew mi ñaari seeni doom dañ koy tudde seeni sëriñ di ko tudde it seeni baay
bi mu demee ba jeexal fànn yëpp nag la tàmbalee jàngale moom Maam Mor Anta Sali daal di siiw lool ci am njàngale moom itam ba mu mel ni barkeb sëriñam yooyu lépp dafa xëpp rek ci kawam fu ne rek mbooloo mi di fàq di ko wut si di sàkku si ci moom xam-xam kon nam tàmbale woon ci Alaaji Cheikh Mbàkke jaar ci maam Habibullahi mu mag ma jaar ci maam Maaram jaar ci maam Balla mu mujj noonu la mbooloo mi fàqee topp si Maam Mor Anta Sali doyloo ko ci wàllu xam-xam ak diine fu ne rek mbooloo mi dafa bàyyi ko ñi jóge Saalum ñii jóge Bawal ñii jóge Kajoor ñee jóge Njaambur ba ci doomi sëriñam yam doon jànge sax am na ci ñu ñëw ci moom di fi sàkku ci xam-xam ñu di ci tudd ka ñuy wax Masamba Mareem doomi Masamba Anta Ceebu la ci ñi ñëwoon ci Maam Mor Anta Sali ngir sàkku ci xam-xam ci la bokk. kon foofu yi ci Mbàkke Bawal nag fi la sëriñ bi ganee àdduna kon sëriñ bi mi ngi ganee àdduna ca Mbàkke Bawal ci atum 1222 am ñu ni 1222 noonu bàyyam demee woon doon boroom xam-xam bu dégg fiq doon ko rafetum xel jullit yépp gërëmloo ko mu doon jiit buuri àdduna yit sopp ko ngir xam-xamam bu leer ak sàmmoonteem ak dëgguk waxam ak ateem bu jub noonu la way juram wu jigéen maam jaaratullahi soxna Mariam Buso doonoon moom itam jëmm ju baax ju fegu di ko am diine doon ku bari ay julli ak i woor ak i sarxe doonoon ku wommatu ci dogalu boromam doonoon ku taxaw ci warwari diineem ci digganteem ak boromam ak war ya ko war digganteem ak borom këram boobu ñu ko booleel muy Maam Mor Anta Sali mu doon ku daan yar ak njabootam moom Maam Jaara ci diine ak ngor di leen yar ci ak laab bari na lu mu leen daan nettali xissay nit ñu baax ñi sëriñ bi ci ak ñawam ak bind bu set bi ko suñ borom bind daf daan déglu nettali yooyu suñ Maam Jaara di nettali di ko jàpp di ko jéem a jëfe te booba sax amagul ak ràññe sëriñ Basiru nee na am na ku ma doyloo ku ma nettali ni mas naa fekk ab jataayam benn bis moom Maam Jaara mi wax ni nit ñu baax ñi di dañoo baaxoo woon di taxaw guddi waaye nee na sëriñ bi mujj bi mu déggee baat boobu mu ne nit ñu baax ñi dañoo baaxoo woon di taxaw guddi bi mu ko déggee rek la tàmbali di def guddi gu jot mu jóg dem di taxaw ca ëtt ba te booba demagul daara waaye lépp ngir bëgg a tàmm jëfi nit ñu baax ñi loolu kon day mel ni sonne gu suñ borom sonne ay mbiram la ni Busayri tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaau muy miin na ak jaamu yàlla ci julleeg woor ak rendi waaye noonu la miine it wéetaay ca ba muy doon ko ne waaye naka noonu tànne ci yëpp it noonu la leen suñu borom di baaxee bañ tàmm ak jaamu yàlla ci seenu ndaw mu doon ko melowoo bépp jikko boo xam ni
dañ cey tàgg nit yàlla yi rek. noonu la sëñ bi daan doxee mësta dégg dara lu ñuy tàggi nit yàlla yi te du dana dem di ko jéem te booba mi ngi ci diggante ñaari way juram ak i mbokkam ñenn ñee ko mag ñenn ñi moo leen mag. sëriñ bi yàlla def na mësta tumuraanke mësta won ay way juram gannaaw mësta nekk fenn ci fudul ci ron ñaari way juram yooyu fa la defee lépp. kenn mësta xam ci moom dara it lu wutee lu juyoo ki teggin kenn mësta xam ci moom mer wala ab xuloo wala dàggonte wala werante jamono bu ne day soxla wala koy amal njariñ mbaa muy weddi jaamu yàlla. sëriñ Basiiru nee na jigéen ju daan yor sëriñ bi nettali na ko ni ko lii di gaar gone yi dara mësu ko cee gaar muy ay jooy ak ay baj baji ak wadd lu mu mas a xiif loolu du am. wax na ni bi muy nàmp ba nim amee ak ràññee kenn mësu koo yor di romb béréb bu ñuy moye yàlla mbaa béréb bu ñuy dajaloo di fo te du dafa yëngutu daan yëngutu bu tar di baj yu tar ba da ngay tiit ci moom ba fokk nga dëpp jaar ci weneen yoon ba loolu dañoo mujj xam ko ci moom ba béréb bu ñuy foo ba béréb bu ñuy defee ay caaxaan ba béréb bu ñuy moye yàlla kenn du ko boot mbaa nga yor ko jaar ak moom foofu loolu mujj nañu ko xam ci moom loolu mooy mbirum suñu borom tànn suñu borom la. naka noonu moom yi ko daan yor daana nettali ni ba mu feree am soow la tàmbalee woon a moytoo toog ci lalu soxna jaar jamono bu ne da daan sax rek ci peggu jullikaay bi ci néeg bi jullikaay bi ci biir néeg bi fa la daan sax ba mujjoon nañ sax di sikki sàkka ndax nit la ngir wóote googu mu wóoteeg li nga xamam ba màgg tuuti ba mata dem daara ñu dugal ko ci jàngukaay bi waaye ba mu dalee dañoo gis mu fonk njàng mi lool am ci itte lool du tàggu ëllu am benn yoon duñ ko gis muy werante ak xale yi ñu xam nag ni nag lii am na lu dox lu nekk ci am na lu nekk ci moom ndax boroomum xel ak ku dese it duñ xam lu leen di jar maanaam boroomum xel fañ koy xàmme ku dese mooy ka manquem xel ña ngi koy xoole ca la koy war a jariñ ak la koy war a lor ndax lu ci ëpp du leen xam bi ñu gisee nag moom lépp luy aw yow mu farlu ca xamee nañ ci ni manqué wut am xel ñu gisit lépp luy ab safaan mu di ko moytu te ku manqué xel ku ne ñaar yooyu di leen ci yow doo xam la baax ci yow ak la lay lor ñu xamee ci ni moom mii dafa am lu nekk ci moom ndax gis nañ ni bu dee lu koy jariñ amu ca morom lépp luy nuru lu bon du ko jege fenn ñoo xam ne kon am na yeewute goo xam ni ak dof la waaye am na ndof goo xam ni it ak yeewute la am na gàtt xel goo xam ni ak yeewute lay tekki moo tax la ñu daan tiit ci moom lépp ñu mujj soppi ko ak rafet njort ak dëggal seen yaakaar ci moom. sëriñ bi ba mu fereem soow lañu ko yóbbu ci maamam nijaay yi soxna jaara ju ñu daan wax tafsir Mbàkke Ndumbe nijaay yi soxna jaara ju ñu daan wax tafsir Mbàkke Ndumbe fa la ko bàyyam yóbbu oo ma nga ci Jolof. sëriñ Bachir wax na ne sëriñ bi ci boppam moo ma nettali ni bi ma sama baay di yebal ca sama maam jooji booba ma nga njax wax na ni at mu fere rek lañ ko fa yóbbu booba bi mu feree la Maam Mor Anta Sali tuxoo Mbàkke Bawol dem njakkan nja mi ngi ci wetu Mbàkke noonu la ko yóbboo ci maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu mu nekk fa ba mat a dal daal di tàmbalee jàng moom moo ko jëkk a tàmbalee jàngal sax di ko jàngal alxuraan ba
lu bari ci moom la ko mokkale mu doog a faatu te Sëriñ Mbàkke Ndumbe mi ngi doon jëmm ju baax ku bari xam-xam loon doon ko am diine. bokk na ci li ñu rafete njort ci moom sëriñ Bachir wax na ne bi mu demee ba bay faatu dafa fekkoon muy bind ab kaamil boo xam ni dafa tàmbalee ci xaaju kaw bi tàmbalee ci xaaju suuf bi ngir di bëgg saa bu demee ba benn paas bi noppi ba mu di ko wowal diir boobu mu war a toog muy bind ba ca des. wax na ni bi muy faatu mi ngi tombeek mu toll ci xaaj bu njëkk bi mu ngi ci toll ci fi suñu borom di waxee ni wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun. xaaj ñaareel bi mu toll ci fi suñu borom di waxee ni ashaabul jannati yawma idin xayrum mustaqarra wa ahsanu maqila. yal na yàlla dëggal ngaat nga ci moom te yërëm ko yërmande ju yaatu. gannaaw bu maamam jooji muy Tafsir Mbàkke Ndumbe faatoo la tuxu dem ci nijaayam sëriñ Buso bi Muhammadu Buso la tudd ñu gën koo xam ci sëriñ Buso bi mu doon imaam di boroom xam-xam loo doon ko boole ak sell akuk ñaw akuk njàmbaare ak kóolute ni waykat ba waxee ni jamaa shajaata wal xuduwa li rabbihi ma ahsana al mihraba fi l mihrabi. boole na ak njàmbaar ak toroxlul boroomam. ab mihrab ci mihrab nag dara dàqu ko. waaye noonu la saxee ci nijaayam jooju ba tey ba mbir yi soppi ko mooy mbir yi nam soppi ko mooy kilifa gañ la wax Maba Jaxu dafa song buur yi xareek ñoom daal di joxe ndigal ci ni mbooleem sëriñ si nañ ko fekk Saalum ginnaaw bu gañee buuri Jolof la jox ndigal jullit yépp nañ gàddaay fekk ko Saalum bi mu joxe ndigal li la sàkku ci ñoom ne nañ xool kuñ wóolu koo xam ni sart yépp dana daje ci moom mu mën a yor mbirum nit ñi di ko segg ka defaraat léegi ngir mu def ko muy mufti bi doon seen kilifa bañ ne càll moom moo leen xelal ni leen sëriñ Buso bi doy na ma ndax bu fekkee d'accord ngeen ci ma def ko seen baat dëppoo ci ñu def ko sëriñ Buso bi moom mi mu yóbbaale ko mu ko yóbbaale mboolem ñu mën a àndal ñu dem Saalum. jamono boobu Maba di togg nit ñi ne nañ ko fekk Saalum booba sëriñ Maam Mor Anta Sali ma nga ca Njax ànd ak bu nekk ak nijaayam du bokk ak woy juram ndey ak baay ku ñuy wax Ahmadu Binte Kan moo ko Soxna Anta Sali ñu bokk ndey ak baay. noonu la leen Maba toggee ni moom itam ñoom itam nañ waaj laxas te tuxu Saalum ñu ko fekk Saalum ñoom ñëpp mu diisoon lool ci ñoom booba ndax nit diine yi fii ci Sénégal tàmmuñ beñ ju bari dañoo tàmm ab noflaay ba taxam loolu metti woon na ci ñoom lool waaye teewul rek Maba moom gis na ne moo nekk ci dëgg ngir la mu doon tiit mooy caddo yi dalaat ci kaw sëriñ si ngir mere buñ ko mere ngir gañe gi leen gañe mën nañoo jéem a fayu ci sëriñ si te booba it loolu mën naa nekk nag waaye sëriñ Bachir wax ni Maba di def képp ku gàntal it day jël sa njaboot jël say doom bàyyi dafa yow képp loolu bokk na ci li ko nit ñi critiqué waaye mu ni man mën na maa wax ni mënees na koo jéggal ci lu bari lum njuumte yu bari yum def ci wàllu politique ak ñàkk gum ñàkk tey ak ñàkk gum ñàkk diisoo ngir dafa xéroon rek ci taxawal diine islaam ak ñoŋal diine ak ñoŋal niti diine yi ndax li ñuy xamal xër gi mooy lu ëpp buñ ko masaan jàjj dana jàjj buñ ko masaan jàjj ci mbirum diine ko diine nangam
diine nanguwut nangam lu ci ëpp dina deltu gannaaw te it mel na ni doonutoon boroom xam-xam te it wàllu politique it xamu ko moo tax yàlla mën na koo jéggal ay njuumteem yal na yàlla fay ko aw yiw Mame Balla nag jamono bi Maba di dajale mbooloo mi di leen jëme Saalum booba ñu ngi màggat ngi am juróom-ñeent fukki at ak nangam mu jaar ngay bëgg koo yóbbu waaye mu gàntal ngir mag gi boobu fekk na bi mu koy bëgg a jëlit fekk na mu jël Maam Mor Anta Sali moom boo mu ngi ko jël romb ngay nag bëgg a yóbbu Mame Balla gàntal ngir mag gi mu jéggal ko nii lii mooy sababu ñu sax ca Saalum ci biir situation yooyu nag ci la sëriñ bi dellu see nag ci loxoy Maam Mor Anta Sali bi sëriñ Bousso bi ànd ak moom ba ñëw Saalum boobu la delloo ci loxoy Maam Mor Anta Sali jàngi ci moom xam-xam ñu am fa ay at ànd ak Maba jamono boobu mu gañe Kajoor ndax suñ boroom lay gañe Kajoor mooy suñ boroom moo ko dimbaleel boppam ba xëcc buuru Kajoor mu ñëw jébbalu ci moom la sabab buuru Kajoor di Lat Joor ñëw jébbalu ci Maba it mooy Maajooja Faal dafa dem ba dafa xëccoo ak Lat Joor Kajoor ba not ko ca Maajooja ci ñi seen famille jëkk doon buuri Kajoor ca la bokk Lat Joor it moom lañ gënoon a jàppale ndax moom itam ay mbokkam yilif nañu Kajoor lu jege téeméeri at ak ñeent fukk tàmbulee ci Lat Sukaabe ba ci jëkk ka ca mujj di Sàmba Lawbe nag moom la tubaab yi faloon def ko buuru Kajoor ay jamono waaye ginnaaw bi mujj rey ko di ak juyoo amee seen diggante ñoo ko mujj rey Maajooja yi dafa jàpp ni mu gën a yaay ngir moom la ay mbokkam jëkkoon a yilif Kajoor jëkk ñii di yilif xëccoo boobu rek Lat Joor nag bi muy xëccoo ak Maajooja mbooloo mu bari dañoo jóg ànd ak moom ngir ay mbokkam rek fi nekk ba tax na mu dàq Maajooja ay yoon ba Maajooja dafa mujj dem ci tubaab yi sàkku ci ñoom dimbal boobu tubaab yi ñu ngi fi biñ ñëwee dañu nekkoon ci liñ nekk rek ba ci dañ daan fab galag sax di ko jox buur yi damaa ragal ne galag googu tubaab yi daan joxe te di ko yokk di ko gën a dolli moo dem ba mujj buur yi tàmbulee xëccoo ngóor gi ngir dañ ciy gis intérêt ndax tubaab yi bi ñuy doog ñëw dañ daan joxe galag dañ daan fay waaye seen yoon nekkul woon ci nguur gi bi Maajooja demee ci ñoom sàkku ci ñoom ñu jàppale ko ci Lat Joor nag bañ ñëwee lañ dàq Lat Joor dàq ko mu daw dem Saalum ba mu demee ba dugg suufu Saalum ci la Maba ba yabale ay ndaw ñu xamal ko ne ko du la mën a recevoir ci lu dul nga tuub bañ xamee ne menn pexe amul la Lat Joor nangoo jébbalu ci loxoy Maba am ñuy wax Lat Joor dafa waxtaan ak kàngam yi lu ci pexe ñu ne ko tuubal rek boo fi jógee xam nooy def waaye suñ boroom def na loolu taw fi xam la ndax tuub ga rafet mu doxal diineem sax ca diine ja yàlla delloo ko nguuru maamam yooyu mu doon xëccoo di ko xeemem ci lu dul benn coono jébbalu gi jébbalu it sabab na mbooloo mu bare bari dugg ci diine islaam jébbalu ñoom itam ndax kilifa mu mel noonu daje googu ñu daje nag ci Saalum mbooloo mépp daje fa ci la giir yi xamante ñu sore woon ay dëkkuwaay lool ci lañ xamante
kilifa ya fa nekk it kenn ku ne ak mayam foofa lay feeñe ba ci lañ gisee Maam Mor Anta Sali way juru sëriñ bi mu mel ni da leen a raw ci rafetuk jàngale ak wérug fiq ak dëggu ci àtte ba mujj ñi ñëw ñëpp di laaj ak di sàkku xam-xam fa la ñuy sippi seen bagage ci moom. Lat Joor it aju ci moom lool di ko laaj lépp lum soxla ci ay mbiram moom la koy laaj xaritoog moom ba ak ngoro dox ak ngorom la dox seen diggante mu yor doomu baayam. muy soxna sa Jóob muy soxna Isa loolu lépp nag Maba mi ngi am kàttan rek dara manqué wu ci ba nim sooboo xarab siin nag ba mu ca sooboo fa la ko yàlla moome. siin dëkk bu ndaw la bu nekk ci Saalum ay séeréer dafa nekk xeebu gim xeebu ak xat gam xat ak lim tàmmoon ci not ci ab xare not Saalum not Jolof wan armob Kajoor buuru Kajoor nekk ci biiram tax na mu woyafal ndëkk su ndaw soos yi songe ko ak kàttan gu bare bare goo xam ni siin mënuñu ko dékku tolloowuñ sax ay doole waaye nag ba mu koy song it nag def ko tegul ci waajtaay tegu ko ci ab nos moom Maba. te fekk waa siin ñoom ñu ngi waajoon ba jekk fas yéene dee ba jeex ci défendre seen bopp ak défendre seen réew dañu daal ba ci ki ci mujj sax bu ñuy dee ba jeexit buñ ci bañ dara te képp ku ci bokkul ci ne nañ ko fi génnee ba bu kenn wax suñ secret. ñoom ñu ngi waaj ba jekk ngir dee moom itam bi muy ñëw mi ngi bari mbooloo lool ak gàngoor ak i bagage ak i jumtukaay waaye nosewu ko nag dafa jiitu di dox arme bi topp ci ginnaawam amuñ lu may rek bali fetal yi di tàkk wet gu ne mu bàyyi ko leen fa ñu gis gawar yi di rot ni meññetum garab gu wow di rote noonu buur bi amul lu may gis yaram yépp di nàcc mu xam day dee ndax daw moom xelam xalaatu ko booba waaye mu continuer di défendre ak doole ba ni mu daanoo bi mu daanoo it ba toll ci di waaj a faatu am na ci encadrement yi ku ñëw bëggoon koo wëlbati bu ko jubale xibla waaye mu ne ko déet bàyyil ngir yéene jim amoon ci jihaad di moytu kanamam di jëm fenn fudul ci wàllu fa arme ba nekk. noonu la faatoo mbooloo ma daw waa siin dellu seen dëkk ña ko wóotu nag moom Maba des fa di waxtu lim jotoon a fatoo rek fatoo xaat yam jotoon a am mooy dëkk yi mu jotoon a not ci Saalum ñu di ko wattu di ko doxal diine waaye dolli woon ci dara nag. noonu la Lat Joor delloo Kajoor ndax ña yore wàllu fal ak folli ñoo dem ba jubloo folli maa jooja daal di xalaata fal Lat Joor. jamono boobu français yi dañoo am doole ci mbir mi ndax bi maa jooja sàkkoo ci ñoom ñu jàppale ko ba mu dàq Lat Joor booba la ñu am ci nguur gi ab cër ba lu ñuy defat diñ ci waxtaan ak ñoom waaye mbooloo mi yor wàllu fal ak folli waxtaan ak tubaab yi ci ni leen dañoo bëgg a fal Lat Joor tubaab yi d'accord leen ko ñu bind leetar Lat Joor ne ko ñëwal ñëwee ñu falaat ko. noonu la continuer ak ñoom ba ak juyoo amaat seen diggante ñu ray ko daal di yilif suuf si ñu tubaab yi. bi Lat Joor di dellu Kajoor nag ci la sonal Maam Mor Anta Sali ci bëgg moo ànd ak moom ngir di ko jubbanti ak di ko dimbale ci mbiri diineem ak yoral ko àtte bi bu ko defee lépp lu ma àtte rek mu mën ko wéyal ngir nee na ko gisuma ci nit ñi kenn ku ma doyloo ni ma la doyloo. sëñ Maam Mor Anta Sali bi mu xoolee ba gis ne loolu ci war-wari diineem lu bokk na ci
laabiire nit ngir diine loolu moo waral amul pexe fokk rek mu jéem a ànd ak moom tam yaakaar ci it yool bi yonente bi wax ni li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min xumri naam yool bi yonente bi wax ni nit bu yàlla gindee ci yow kenn képp moo gën ci yow way xonk juri kër yi yool bi mu ci yaakaar tax na mu boole yooyu daal di takk ay bagages mu ànd ak Lat Joor ngir doonal ko xaaba yi ak di ko jubbanti ci yenn bi commandé moom dem mu daggal ko suuf ci peggu kokki ñu di ko tudde Pataar nag soriwut dëkkub Lat Joor soriwut Cilmaxa mu amit heure yu mu ko fixé muy ñëw ngir àtte si waaye bu àttee ba noppi day dellu ci dëkkam boobe ngir bëggutoon jaxasoo ak nguur gi ngir lii itteem muy wàllu jaamu yàlla ak jàngale laajul benn jaxasoo bi moo tax bu masaan ñëw àtte bis sàngam bu fa jógee day dellu ci tool yi ak jàngaleem mu mel ne xew-xew yooyu yëpp nag jeexital na ci sëriñ bi lépp sëriñ bi mi ngi nekk ci tagg way juram te ku ne xam na ni boroomum xel mu am xam-xam soppikuy jamono yi yëpp du romb sa xel nga wàcc noonu rek du ci am lenn loo ci xalaat kon fikkuwut ni sëriñ bi ci ak ñawam bàyyiwut xew-xew yooyu rek mu dem ak soppiku yooyu rek wàcc mu dem rek ci càggante déedéet waaye am na ci xalaat bu gudd ba xam mbir yi la ko sabab dëgg xool sew-sew ya ci biir ba gis ni li jalt yi bari ak wuute yi li muy bari ñaar képp a ko sabab wala ko benn mbir ko sabab benn bi mooy bëgg a note ku bëgg a not ak kuy bañ ku ko not waaw neexum noteel ak kuñ notoon muy jéem a rëcc ci noteel ga ñaar yi rek ñoo andi lépp kii muy Maba gëm diineem moo waral mu bëgg koo tasaare te jaare ko ci yoonu force ak noteel kee muy Maajooja xool ni ay maamam ñoo nekkoon ci nguur gi naka jekk ñoo fi jëkkoon Lat Joor moo tax muy maa ci yell Lat Joor it jot géem ci jot moom itam ni may itam foofu ma yéen ñuy génn samay loxo xuloo bépp ak xeex bi lépp ak werante yépp coow li bari ñaar yooyu képp la neexug noteel ak naqarik ñu not la nga bëgg a génn ci noteel boobu ak xëccoo ay daraja biñ nekkee ci loolu nag am jàmbur bu leen bett bu leen ëpp doole fuuf fekk na nit ñi sonn nañ ci buur yi coono yi bari na ba dañoo mujj yokkat leen ba dañoo mujj sax ñoo sàkku ci tubaab yi wéeru ci ñoom ngir bëggoon sax ñu nangu pouvoir bi téye ko ndax nit ñi mën am jàmm ñun nag la tubaab yi daal di avancé ñu fexe ba foqal ci mbir yëpp ci loxo yi ñu ni ko dam xëccoo mbir yëpp delluwaat nit fa mu nekkoon ngir gune dellu ci la nga aada woowoon te sëriñ bi ak giiram ñu ngi aada woowoon jàng ak jàngale ak bay sëñ bi mësta dañ te sax ci jàng ak jàngale ngir boobu bépp nag gis na yi ci xew ak soppiku yi jamono yi am ñi di yëkkatiku ñi di daan ay nguur di sosu ay nguur di naxsaay ba xel yépp yokkat leen la lépp nag mu fab xelam ak xolam lépp di ko segg ba loolu dana ci jële loo xam ni dana ko puus ci xeeb adduna ak wayfal ko ak sóobu yàlla ju dëggu ci moom joo xam ni yoonu wam cay jaar ngir woote ko lépp ci xekk ma lay tegu mu doon ko sunu boroom sonne moom sëriñ bi ndax pas-pasi diine dafa teel a sax ci xolam
muy pas-pas yi ko way juram wu tedd wu nàmpaloon mu màgg ca